barakaatu mbokk ñu ngi leen di ziar waat ñaan leen jàmm yéen ci Guyaar TV tey la alxames ñaar fan ak benn ci weeru novembre 2024 ñëw ci xibaar dañ koy door kii di président de la république di Bassirou Diomaye Faye moom nag doon na amal conseil des ministres démb ci àllarba ji moom nag mi ngi rafetlu askanu Sénégal ni ñu génnee vote bi am ci jàmm moom Bassirou Diomaye Faye nag mi ngi félicité kii di premier ministre am di Ousmane Sonko engagement yi nga xam ne jël na ko ci campagne bi ba matal lépp moom nag Bassirou Diomaye Faye mi ngi rafetlu vote bi daal ni nga xamee ne tëddee na ko ñi nga xam ne ñii di gouvernement am nañu gën a maanaam gaawal mbir mi gën a jubli ci urgence yi ginnaaw ba nga xamante ne si gagné na lii di législative yi moom nag mi ngi kañ kii di Ousmane Sonko bu baax a baax di wax député yi na leen nañu xam seen i responsabilité vali ca assemblée nationale bu ñu fa demee. moom Bassirou Diomaye Faye sax doon na wax ci lii di Thiaroye 44 nga xamante ne si sénégalais yi nga xam ne dañu leen a rayoon fële ca camp bu Thiaroye massacre ba fa amoon 1er décembre bi mooy 80e anniversaire bi moom Bassirou Diomaye Faye déclaré ne état bi pour ñu jël ca matuwaay ca war bis bu ca àggee mooy Thiaroye 44. Ousmane Sonko moom nag mi nga xam ne nguur gi nañu gën a góorgóorlu ci li nga xamante ne si maanaam mooy projet bi jëmmal Pastef tey ba ñu mën a nekk ci nguur gi mu ne nañuy góorgóorlu bu baax a baax mu ne tamit nañu jéem a fixé baykat yi lu jëm ci wàllum prix bi bañ xam njëg gi fu mu toll moom Ousmane Sonko nag mi ngi rafetlu askanu Sénégal tamit woteel gi nga xam ne woteel nañu ko Pastef conscience bi nga am nañ ko ci moom nag mi ngi naan budget bi lu jëm ci atum 2025 moom nag mu ne fii ak ñaari semaine danañ ko xam Ousmane Sonko daal rafetlu na votel gi nga xam sénégalais yi votel nañ ko ba ñu soññ nguur gi ñu sonn lool ci jafe-jafe askan wi ki xam ne nii mooy Ousmane Sonko. tey lu jëm ci élection législative nag tey jii ci 4 heures fële ca palais de justice bu Dakar danañ fa joxe résultat provisoire yi nga xamante ne si moo génnoon dimanche bi passé ñi nga xam ne si ñooy yore wàllu recensement bi ñoom nag war nañ ko def tey jii bu 4 heures jotee fële ca palais de justice bu Lat Dior. wàllum presse bi moom la ñuy waxtaanee ñi nga xamante ne si ñooy impôt et domaine ñoom nag tegg nañ seen tànk ci boolekee gi nga xam ne boole ko woon nañ ko compte ñi di entreprise yi. ñoom nag ñi xam ne di ñooy waa CDEPS ñi jiite patron de presse yi ñoom ñoo xam ne ñu ne état bi booleke gi nga xam ne boole ko woon na ko compte yenn ci entreprise yi dindi na ko waaye nag moom mu ngi leen woo leen ñëw leen fay nga xam ne yolomal daal am na ca nga xam ne si presse bi kon mi ngi noyyiwaat ginnaaw bi nga xam ne boole ko woon nañ seen i compte léegi nag kii di Mamadou Ibra Kane di njiital CDEPS moom nag mi ngi xam ne ki nga xam ne moo jiite impôt et domaine moom nag woyofal na mbir mi ba mu ngi leen woo ci li nga xam ne ameel nañ ko nguur gi ñu ñëw fay ko. jeexale kii di Modou Lo nag doon na def open de presse am démb fële ca Parcelles moom nag mi ngi wax ci wàccaay combat bi nga xam ne moo war a am diggante ak Siteu moom nee na dana duma Siteu dina ko daan. mbokk yi fii la ñuy yemale xibaar yi dana ñëw ci yeneen i xibaar yéen ci Guyaar TV ñu ne ñaan ngeen abonné te partage